mbokku site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek wàllum justice ginnaaw procès bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak kii di ex masseuse bi di Adji Sarr kii di Cheikh Tidiane Dièye daal dina yëkkati ay kàddu jàmb ko bam saf sàpp jàllax ko ki nga xamante ne nag moom mooy ministre bu justice bi di wóor turu Moussa Fall moom nag dam daal di xam léegi moom Cheikh Tidiane Dièye moo di kii di Ousmane Sonko nag condamné nañ ko li toll ci ñaari ati kaso yoo xamante ne rek daf koy tëdd ndax lan ger ak ndaw waaye nag mbir mi nekkul woon lool ca cappaandaw ga ndax kii di Ousmane Sonko rek dañ ko tuumaaloon ne dafa violé ki nga xamante ne nag moom mooy Adji Sarr ba pare daal di koy utiliser ab arme jëmale ko ci moom xoqatal ko bëgg koo rey waaye nag verdict ba nag ba mu daal di wàccee rek laneen moo ca daal di mu nekk mbir moo xamante ne nag mbir mu doy waar la ba tax na nag kii di Cheikh Tidiane Dièye rek yëkkati ay kàddu rek jagleel ko ministre bu ñuy dénk wàllum justice fii ci Sénégal moom nag la mu daal di xam ne rek Sonko toppee wuñ ko li nga xamante ne nag moom mooy viol waaye nag jamono ji lañ koy toppee moo di corruption à la jeunesse mu nekk mbir moo xamante ne nag mbir mu doy waar la mbir mu jaxase lool xelu askan yi ba tax na nag ma nga yëkkati ay kàddu rek jagleel ko kii di ministre bu ñu dénk wàllum justice ci biir yoon moom nag la mu xam ne rek nekkoon na nit koo xamante ne nit kum naw la nekkoon na nit kum fonk ndax capacité am intellectuelle am ndax xam-xamam waaye jamono ji rek mel na ni rek bi mu duggee ci politique ba léegi rek dafa soppi am doxalin maanaam daal tëddeewul benn yoon njaaxaandaay ndax day défendre loo xamante ne daal xel mënu koo nangu ba tax na rek ni ki tey jii rek mu daal di yëkkati ay kàddu rek fëgg ko moom nag la mu xamle waa rek moo di ne accusation ci accusation la ndax viol bi amul dara amu ci arme à feu ba mu waxoon ne moom la ko doon xuxatalee dara amu ci mujjeewul fenn fu dul corruption à la jeunesse mu nekk mbir moo xam ne nag mbir bi chambre criminelle bi war na koo gëstuwaat saytuwaat ko bu baax moom nag ab daal laaj rek la daal di jébbal ki nga xamante ne nag moom mooy ministre bu ñu dénk wàllum justice moom nag la mu daal di xamle mooy naka la tribunal rek mën a demee ba yegsi fii daal di naka la tribunal mën a xoolee rek ba daal di wàcc ci dossier bi qualifié wu ko viol ndax qualifié ko li nga xamante ne nag moom mooy corruption à la jeunesse nekk mbir mu ko doy mbir mu ko jaaxal lool moom tamit nag la mu daal di xamle waa rek moo di ne kii di Ousmane Sonko acquitté wuñu ko li nga xamante ne nag moom mooy viol ak menace de mort loolu ci yoon nag moom lañ ko waroon a attee waaye nag pour coller ko motif rek ak utal ko dëgg sërëx bañ mu bokk ci élection yi rek moo tax faw ñu ut luñ ko taqal loo xamante ne rek du ci dina ko permettre mu bañ a bokk ci yooyu lay jongante ba tax na nag moom la mu daal di xam ne war rek moo di ne Sénégal ba tey jii monde entier bi ñëpp moom la ñuy déglu di ko seetaan ndax question bi nga xamante ne nag moom la ñëpp di posé wu jamono ji mooy réew bu mel ni Sénégal ak yaatuwaay bi nga xamante ne am na ko ci wàllum justice naka la mën a xoolee rek ak ba lii di ko dal mu nekk mbir moo xamante ne nag jamono ji doon lu jaaxal lool askan wi ndax dañoo gis ne rek justice bu Sénégal moom nekkalul fi askan wi waaye ab minorité boo xamante ne dafa nekk rek mel ni gouvernement Macky Sall ak waa këram rek la fi nekkal mu nekk mbir moo xamante ne nag mbir mu muy ñaawlu la ba tax na nag mu yëkkati kàddu yi dëggam rek daal di koy jàllax kii di ministre bu ñu dénk wàllum justice du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar